asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñëw fas yéene dellu si tey si suñu ñaareelu leçon si buntu bi di ad-damaa'irul munfasila insha allahu rabbi moom lañ fas yéene eggali tey ñu ngi woon si iyaakuma bu fekkente ne ñaar la danga naan iyaakuma wax nañ ne bu fekkente ne kenn la danga naan iyaaya mooy man mi ma akramtu illa iyaaya bu fekkente ne daa am koy waxal foofu da nga indi kaaf al muxaatab nga ne iyaaka ma akramtu illa iyaaka beneen bi mooy nga indi iyaaki bu fekkente ne jigéen la léegi nag bu fekkente ne ñaar la nag danga naan iyaakuma mooy yéen ñaar exemple nga ne ma akramtu illa iyaakuma ma akramtu illa iyaakuma ma akramtu mooy màggaluma illaa ludul iyaakuma yéen ñaar màggaluma kenn ludul yéen ñaar ma akramtu joxuma kenn cër màggaluma kenn illaa iyaakuma ludul yéen ñaar gis nga iyaakuma ludul yéen ñaar côté i'rab bi boo fa ñëwee tamit i'rab bi benn la maa danga naan maa naafiyatun maa danga koy bind nag maa danga koy bind maa danga naan maa naafiyatun ngay wax akramtu fi'l ak fa'il la akram mooy fi'lul maadi bi taabi di damir bi moom mooy nekk fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafin akramtu fi'l ak fa'il la danga naan fi'l ak fa'il la waaye akrama mooy fi'lul maadi bi taabi di damir bi moom mooy nekk fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafin comme nuñ ko waxee ci leçon yi passé lu su mel ni zahabtu darabtu ala kulli haal ñoom ñoo bokk i'rab léegi mu des illaa danga naan xarful ijaabin lin nafyu xarfu lil ijaabin nafyu moom ngay bind léegi iyaakuma ngay wax iyaakuma danga naan moom mooy nekk maf'ulun illa iyaakuma ala wazni ma qablahu illa anna al-kaaf fihi xarful xitaab wal miim xarful imaad kon fii danga naan iyaakuma moom mooy nekk maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasb illa gis nga iyaa bi moom mooy nekk maf'ulun bihi waaye nag maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin waaw léegi kuma mooy kaaf bi ak miim bi kaaf bi day nekk xarfu xitaab pour booy wax ak nit kaaf bi loolu moo tax mu ñëw booy wax ak nit booy waxtaan ak nit loolu la ñuy wax kaaful xitaab léegi iyaakuma miim bi moom mooy nekk xarful imaad moom ngay bind miim al miim xarful imaad léegi iyaakuma alif bi moom la ñuy wax al xarfun daalun ala tasniya alif bi day ñëw di wone ne ñaari nit ngay waxal loolu la ñuy wax al alif xarfun daalun ala tasniya alif bi dafa ñëw pour wone ne ñaari nit ngay waxal mooy iyaakuma yéen ñaar gis nga iyaakuma yéen ñaar maa akramtu illa iyaakuma gis nga kon maa naafiyatun akramtu moom mooy nekk fi'l ak fa'il illa xarfu lil ijaadi nafyu iyaa moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun waaye fi mahalli nasbin léegi kuma bi moom mooy nekk kaaf bi moom mooy nekk xarfun xitaab wal kaaf xarfu xitaab wal miim xarful imaad wal alif xarfu daalun ala tasniya li mooy i'raab ma akramtu illa iyaakuma léegi fii mu ne la fii tamit bu fekkente ne pluriel bu fekkente ne jam'u la mooy mbooloo góor mbooloo nag am na ñaari mbooloo
ci arab mbooloo boo xamante ne ay góor lañ wala mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ léegi bu fekkente ne mbooloo mi ay góor kese lañ foofu da nga naan iyaakum foofu bu fekkente ne mbooloo mi ay góor kese lañ ngay wax ak ñoom foofu da nga naan iyaakum exemple ma nga ne maa akramtu illa iyaakum maa akramtu illa iyaakum gis nga maa akramtu mooy màggaluma wala nga ne joxuma cër kenn respecté wuma kenn illaa lu dul iyaakum yéen ñi may wax ak illaa iyaakum lu dul ñeen joxuma kenn cër respecté wuma kenn faalewuma kenn illaa iyaakum lu dul yéen kese laa respecté yéen laa jox cër maa akramtu illaa iyaakum gis nga bu fekkente ne mbooloo bu ngay wax ak mbooloo góor lañ da nga naan illaa iyaakum iraab bi tamit benn la maa naafiyatun ngay wax maa naafiyatun akramtu moom mooy nekk fi'l ak fa'il akramtu moom mooy nekk fi'l ak fa'il waaw akrama mooy fi'lul maadi bi taabi di damir bi moom mooy nekk fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafin illaa nee nañ xarful lil ijaadi nafiyu la xarfu lil ijaadi nafiyu léegi iyaakum iyaa moom mooy nekk maf'ulun iyaa moom mooy nekk maf'ulun iyaa moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin waaw kum kaaf bi moom mooy nekk xarfu xitaab wal kaaf xarfu xitaab lañ koy wax waaw wal kaaf xarfu xitaab kaaf bi da ngay wax ak nit ñi moo tax nga indi ko nga ne iyaakum yéen ñi may wax ak fekkente ne yaa ngi wax ak ñoom ñu lay gis nga leen di gis da nga naan iyaakum kaaf nga indi bu fekkente ne nekkuñu fi woon da nga naan iyaahum ngay wax mais bu fekkente nag yaa ngi leen di gis ñu lay gis ngay wax ak ñoom face à face foofu kaaf bu ñuy wax xarfu xitaab nga indi nga ne iyaakum léegi kaaf bi moom mooy nekk xarfu xitaab waaw miim bi moom mooy nekk alaamatun lil jami wal miim xarfu daalun alal jami zukur miim bi day ñëw di wane ne yow mbooloo góor ngay waxal gis nga iyaakum miim bi day ñëw di wane ne yow mbooloo mu ngay wax ak mbooloo góor lañ ay góor kese lañ kon foofu da nga naan iyaakum kon al miim xarfun daalun alal jam'i zukur xarfun daalun alal jam'i zukur kon miim bi day ñëw di wane ne yow mbooloo góor ngay waxal waaw léegi nag ñetteelu misaal bi fii bu fekkente ne yaa ngi wax ak mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañu nga leen di gis face à face ngay wax ak ñoom nan ngay wax ak ñoom foofu da nga naan iyaakunna mooy yéen jigéen ñi may wax ak exemple nga ne maa akramtu illaa iyaakunna maa akramtu illaa iyaakunna gis nga maa akramtu mooy joxuma kenn cër wala nga ne respecté wu ma kenn wala nga ne teddaluma kenn illaa lu dul iyaakunna yéen ñi may wax ak yéen jigéen ñi yéen mbooloo jigéen ñi may wax ak yéen ñi ma jàkkaarloo yéen may wax ak yéen laa jox cër yéen laa respecté mooy illaa iyaakunna maa akramtu illaa iyaakunna ngeen bàyyi si xel kon bu fekkente ne mbooloo bi mbooloo jigéen lañ da nga naan illaa iyaakunna bu fekkente mbooloo mi mbooloo góor lañ da nga naan illaa iyaakum nga indi bu fekkente ne ñaar la ñaari nit lañ da nga naan illaa iyaakum mooy mbooloo góor iyaakunna mooy mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ iraab bi tamit benn la boo ko iraab ba léegi iraab bi benn la maa naafiyatun moom ngay bind akramtu fi'l ak fa'il la akrama mooy fi'lul maadi bi taabi di damirul mutaharrik moom mooy nekk fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafin illaa xarful ijaadin lin nafyu léegi iyaakunna iyaa bi moom mooy nekk maf'ulun iyaa moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli rafin
mabni ala sukun fi mahalli nasbin waaw mabni ala sukun fi mahalli nasbin iya moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin iya kunna kaaf bi ba léegi moom mooy nekk xarfu xitaab kaaf bi xarfu xitaab la waaw kaaf bi xarfu xitaab la ba léegi moom xarfu xitaab la booy wax ak ku munti nekk mu fekkente ne kenn nit ngay waxal kenn ku góor kenn ku jigéen ñaari góor ñaari jigéen mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ foofu iyaakum iyaakunna iyaakum iyaaka foofu kaaf bi ba léegi xarfu xitaab lañ koy woowee xarfu xitaab waaw léegi nag iyaakunna nee nañ iyaa bi moom mooy nekk maf'ulun bihi maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin kunna kaaf bi moom lañu wax xarfu xitaab wal kaaf xarfu xitaab léegi nag iyaakunna am na nuun rek am na nuun bu mooy nuun bu mujj bi iyaakunna na nuun bi moom la ñuy wax xarfu daalun ala al jam'i niswa xarfu daalun ala al jam'i niswati nuun bi day ñëw moom tamit di wone ne mbooloo bi ngay waxal mbooloowu jigéen lañ gis nga nuun bi day ñëw di wone ne moom tamit mbooloo bu ngay wax ak mbooloo jigéen kese lañ mooy danga naan iyaakunna mooy nuunul niswatu ni nuun boo xamante ne mbooloowu jigéen lañ moom la ñu wax al xarfu ba nuun xarfu daalun ala al jam'il niswati nuun bi day ñëw di wone ne yow mbooloowu jigéen ngay waxal lii nag bu fekkente ne yaa ngi wax ak nit ñi face à face loolu ngay wax comme niñ ko waxee bu fekkente ne yaa ngi wax ak nit ñi face à face loolu ngay wax illaa iyaaya maa akramta illaa iyaaya maa akramta illaa iyaaka maa akramta illaa iyaana maa akramta illaa iyaaki maa akramtu illaa iyaakuma maa akramtu illaa iyaakum maa akramtu illaa iyaakunna lii bu fekkente ne yaa ngi wax ak nit ki face à face yaa ngi koy gis mu lay gis nga wax ak moom waaw yaa ngi wax ak moom daal fekkente ne yaa ngi wax ak nit ki lii la ñuy wax al muxaatab léegi nag des na yeneen damir yoo xamante ne nit ki bu fi nekkul exemple nekku fi foofu am na yeneen damir yu ngay wax foofu lu mel ni iyaahu mooy moom iyaahu mooy moom iyaaha mooy moom ku jigéen ki iyaahum mooy ñoom mbooloo góor ñi iyaahunna gis nga mooy mbooloowu jigéen ñi gis nga iyaahunna mooy mbooloowu jigéen ñi léegi noo koy defee mooy bu fekkente ne iyaahu mooy kenn ku góor iyaahu exemple nga ne maa akramtu illaa iyaahu joxuma ko cër respecté wu ma lu dul illaa iyaahu gis nga illaa iyaahu lu dul moom nekku fi moo tax nga ne illaa iyaahu bu fekkante ne maa ngi wax ak yow face à face bu fekkante ne mu ngi fi woon foofu kaaful xitaab laa indi ma ne illaa iyaaka yow mi may wax ak mais bu fekkente ne nag yow nekkoo fi yow mi may wax ak nekkoo fi foofu su may wax dama naan illaa iyaahu lu dul moom maa akramtu joxuma cër kenn illaa iyaahu lu dul moom nekku fi bu fekkente ne kooku nag bu fekkente ne jigéen la ku góor la bu fekkente ne ku góor la da nga naan illaa iyaahu waaw ngeen bàyyi ci xel ba léegi iraab bi benn la maa naafiyatun akramtu fi log fa'il la illaa xarful ijaad lin nafyu léegi iyaahu moom mooy nekk maf'ulun moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin moom mooy nekk maf'ul mabni ala sukun fi mahalli nasbin waaye nag xaa bi mooy iyaahu mooy damir bi moom tamit day ñëw wal xaa'u xarfun daalun alal xaybatil muzakkar xaa bi day ñëw di wone ne yow ku ngay wax ak ku góor la koo xamante ne nekku fi loolu lay wone wal xaa damir bi day ñëw di wone ne yow ku ngay wax ak nekku fi te ku góor la iyaahu nekku fi léegi bu fekkente ne ku jigéen ngay wax ak koo xamante ne nekku fi iyaaha ngay utiliser da ngaa iyaaha exemple nga ne maa akramtu illaa iyaaha maa akramtu illaa iyaaha gis nga
ba léegi i'raab bi benn la ma naafiyatun akramtu moom mooy nekk fiil ak faa'il illaa xarful ijaad li nafyi ngay wax léegi iyaa moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin léegi xaa iyaaha ba léegi xaa bi da nga naan xarfu daalun ala al ghaybati lil muannas xaa bi day ñëw di wone ne moom tamit mooy xaa bi ak bii du benn hu mooy ku góor kenn ku góor ku fi nekkul mais boo ne xaa mooy kenn ku jigéen koo xamante ne nekku fi kon wal xaa damirul xaa bi daalun ala al ghaybati lil muannas day ñëw di wone ne yow kenn ku jigéen ku fi nekkul moom ngay waxal léegi nag bu fekkente ne pluriel la mooy jamu mun naa nekk jamu az-zukur wala jamu annas mooy mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ wala mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ comme nuñ ko waxee fii exemple nga ne iyaahum bu fekkente ne mbooloo bi ay góor kese lañ da nga naan iyaahum exemple nga ne maa akramtu illaa iyaahum i'raab bi ba léegi benn la maa naafiyatun akramtu moom mooy nekk fiil ak faa'il illaa xarful ijaad lin nafyi comme nuñ ko waxee iyaahum iyaa moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin hum haabi moom tamit xarfu daalun ala al ghaybati haabi day ñëw di wone ne yow mbooloo bu ngay wax ak nekkuñu fi waaw haabi loolu lay ñëw di wone haabi daal bu ñëwee day wone ne mbooloo boo xamante nekku fi la waaw bu fekkente ne yow ku ngay wax ak nekku fi da nga naan iyaahu mooy kenn bu fekkente ne ñaar lañ da nga naan iyaahuma ñoom ñaar nekkuñu fi ba léegi xaam ngay utiliser bu fekkente ne kenn ku jigéen la da nga naan iyaaha bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne mbooloo góor lañ da nga naan iyaahum ba léegi xaa ngay utiliser bu fekkente ne mbooloo bi mbooloo jigéen kese lañ da nga naan illaa iyaahunna ba léegi xaa ngay utiliser kon bu fekkente ne yow ku ngay wax ak nekku fi xaa ngay utiliser bu fekkente ne ku ngay wax ak yaa ngi jàkkaarloo moom di wax ak moom kaaf ngay utiliser nga ne iyaaka iyaaki ngeen bàyyi si xel bu baax a baax léegi iyaahum iyaa moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin léegi iyaahum wal xaa xarfu daalun ala al ghaybati xaa bi day ñëw di wane ne yow mbooloo bu ngay wax ak nekkuñ fi léegi wal miim xarfu daalun ala al jam'i zukur miim bi tamit ba léegi day ñëw di wane ne yow mbooloo bu ngay waxal mbooloowu góor lañ mooy miim moom nga utiliser fii tamit mu ne la mooy misaal bu mujj bi mu ne iyaahunna maa akramtu illaa iyaahunna bu fekkente ne mbooloo bu ngay wax ak nag mbooloo ay jigéen kese lañ foofu iyaahunna ngay wax maa akramtu illaa iyaahunna maa naafiyatun akramtu fiil ak faa'il illaa xarful ijaad li nafyu moom ngay bind comme nuñ ko waxee iyaa moom mooy nekk maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulun mabni ala sukun fi mahalli nasbin hunna xaabi xarfu daalun ala al ghaybati xaabi day ñëw di wane ne yow ñu ngay wax ak nekkuñu fi mooy xaabi léegi hunna nuun bi moom la ñu wax jamaatun lin niswati xarfu daalun ala al ghaybati waaye wa nuun lil jamaati niswati nuun bi day ñëw di wane ne yow mbooloo bu ngay wax ak ay mbooloo jigéen kese lañ mooy illaa iyaahunna kon lii lañ leen indiloon incha allah rabbi bu ñëwaatee ñu indi leen beneen buntu haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu aleykum